أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit ñi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di ñëw di leeral benn mbir. dafa am ku taxaw wax carrément ni Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafa mos a toog di waxtaan ñu ni ko dégg nga waxtu bi jot na mu ni ko dog nga ci tarixa bi. loolu nekkul ci jawaahirul maani, nekkul ci jaami ibnu Mishri. boo demee ci jawaahirul maani ak jaami ibnu Mishri ak kifaayatu raghibin, Cheikh Alhaaji Mali radiyallahu taala anhu wax na ni cheikh bind na leetar waa Sham ak ay soppi yi nga xamante ni dañ nekkoon foofu ak taalibe yi nekkoon foofu. lam leen doon digal mooy lan, mooy nañuy fonk waxtu julli ak di ko julli dégg nga maanaam ca waxtu ba. kon xam nga kooku du tere mu ko taalibeem du ñëw wax ko ni ko waxtu bi jot nga mu ni ko dog nga ci tarixa bi, ndax tarixa bi ci boppam dafa dëppook sharia bi. te boo demee ci alquran sunu boroom wax na ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata googu noonu Abdullah ibnu Masud ci Alhaaj Maali wax ni ci kifaayatu raghibin ni Abdullah ibnu Masud nu mu ko firee mooy ñi nga xam ne duñu julli tusbaar lu dul tàkkusaan, duñu julli tàkkusaan tamit kazalik lu dul timis, duñu julli timis lu dul gee, duñu julli gee lu dul fajar. nee na ñooñu noonu nga xam ne sàng nañ seen julli wa tabaaw nu topp shahawaat seen bànneex fa saw fa xalset yalqaw na dajeg xayyan dégg nga xay xuur la maanaam ci jahannam. nee na daanu dajeg ñoom. kon kooku kon loolu dajji na ko. ba tey tamit kazalika boo demee ci alquran mi ngi wax ni fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuna boo demee ci jalaalay ni lu mu ko firee mooy ñi nga xam ne dañuy sàggane seen julli ak di ko yéexe. te yii yëpp nafsu alquran na. kon amul fenn foo xamante ni dégg nga maanaam kon cheikh dana tere dégg nga maanaam nit dana ñëw wax ko ni ko waxtu julli jot na dégg nga mu ni ko dong ci tarixa bi. boo demee ci hamziya bi nga xam ne Cheikh Haaj Maali moo ko def Maodo ma ngay wax foofu wa taarikul awqaati li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaami gayri miraay. nee na képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi waxtu ngir liggéeyal sa sëriñ wala di toog ci ay conférence wala di toog ci ay gàmmu waxtu bi di dem dégg nga nee na kooku mi ngi mel ni nga samp xërëm di ko jaamu. yow ak dégg nga ñi nga xamante ni danoo nekkoon màkk yéeféer yi nekkoon màkk samp seen xërëm di ko jaamu yéen benn ngeen. ndax wax na ni dégg nga maanaam ndax sëriñ si ñoo gën a rëy martaba yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam daan na nekk ci xare waxtu julli jot mu daal di julli. ndax salaatul xawfi kooku mi ngi ci téere yi. donc ku jàng fekk ku ne xam nga luy salaatul xawfi mooy yéen sallallahu alayhi wasallam xare bi dégg nga da daan tàng ñuy xare dégg nga maanaam di julli. comme que dégg nga ci xare dégg nga nunu farataal julli masa dégg nga maanaam ay conférence ak dégg nga ay gàmmu. kon loolu nanu xam rek dégg nga maanaam nekkul loo xamante ni day maanaam c'est fondé daal. waaleykum salaam wa rahmatullah. amma wax gi mu wax ni Cheikh al Khalifa radiyallahu taala anhu moo gàddul aljana ku doon julli kooku Cheikh al Khalifa du ko wax. sëñ Babacar nitu yàlla piir la woon, ku ragaloon yàlla la, ku ormaaloon sharia bi la. sëñ Babacar ragal yàllaam yeggoon na ci góor gu def yaramu neen daaw ko xool, daawul dégg nga xool nit ni ko jàkk, daaw ko def da daan sëgg rek. jigéen daaw ko woon gis, daawul nuy jigéen. ragal yàllaam yeggoon na foofu moom Cheikh al Khalifa. kon Cheikh al Khalifa du wax jooju. aljana nekkul dégg nga ci benn loxo kilifa. nit ku ne sa aljana yaa koy liggéeyal sa bopp. alquran nee na wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawe. képp koo xamante ne ragal nga taxawaay sunu boroom loolu moo tax nga tere sa bakkan bànneexam, nee na kooku aljana direct nga jëm. aljana kenn du ko liggéeyal kenn, nekkul ci loxo kenn ku ne sa aljana dégg nga mang sa diggu loxo yow yaa koy liggéeyal. yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dégg nga maanaam Seydina Fatima ni ko sama alal mi ngi nii loo ci bëgg a jëlal, waaye wa amaa ca kanamu yàlla dara laa la fa mënul. comme que yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax loolu,
Massa waxal gi mu waxal sëñ Babacar moo wax lool kon nañu xam rek ni Cheikh Al Khalifa waxul lool